Tunggu sama. Atau. Dan dapur dulu. Capal banget. Dia kerja macam apa? Mel. Ya kan yo go kita sudah gini. Yo go. Tu maxi akse wa gini yo go. Sabau aja nih mama. Jangan mama. Aku boleh nanti kemas. Dengan wani gini bi. Gini ñoo ko mën a xeex feebar bi mu jóge fi ñun dong ko mën a xeex mu jóge fi te ngeen respecté norme yi 20 heures fu mu jotee ngeen dem dugg même sax bu fekkee ni nguur gi bàyyi na kër bu nekk ci la ceeb ñu siy sóob bi ba mois bi jeex sax pour feebar bi dem sax jaar na ko loolu ñun ñoo ko mën a xeex am nga soxna am nga koo soxna duma ma jam jaaxal na mu jëndu bopp rek nanu xool bu bonee ba du wax leen na ma ab bàyyam ma doon na mais waaw mais di nga dégg yow li nga dégg yaa ngi dégg mais mënoo wax ndax la soo jógee fii na nga jéem a ut max lii comme nii xoolal lii wax naa la nga tax ko ba fii nii bañ a gis fii génn si bakkan bay génn dina yem pour aération bi nooy bi contact bi ni ma jegee ni sax gars yi dañ koy bañ ni ma jegee nii rek dañ koy bañ dégg nga xam nga ñoo mën a jàppale suñu bopp même nii bu fekkee ni chaque jour ñoo ngi añee soom bi jëlee soom bi pendant 2 mois sax pour feebar jóge fi jar na ko ñun ñoo mën a jàppale suñu bopp mais chaque jour lu ñuy bañ dayaroo bi boo génnoon mbedd mi fii tey tànn bi rek lañ defoon mais nit ñee ngi toog comme c'est pas possible jéem a même sax bu ñuy indi militaire yi sax ñu jógee si camp bi ñëw di def mburaake di ñuy jox chaque jour ñu koy añee bañ a génn baax na man quoi na feebar bi dem dégg nga ma demee nga ne sa bàyyi si barke weer bii ñu nekk mi weeru koor daal ñu ko yàlla gën a taxaw daal ñu ko yàlla gën a taxaw ne ko fii seet na sama xol trop ndax mën naa ni sax yoru ma woon gërëm loo xam ne mën naa koo ndogo ma demee santal ma ko bu baax teew nga góorgóorlu dégg nga waaw te sa gémmiñ gi nga jéem a essayé di wax bu yàggee dina bàyyi day def nii la yow dégg nga yàlla baax na dina bàyyi jërëjëf waay ñi nga xam ne dañu wax nag ñu wax ñoo gën a bon xool nga xam ne nii donc Abdoulaye Diop war na jóg si moom kii ponkal la kii tey bi gémmiñ gi ubbee ko kii revue de presse mënu ko am na ay dara di wax noonu bis niveau boo ko yóbboon revue de presse dañ koy dàqa